am na benn borom xam-xam gu dëkk Mauritanie nekk naibu raisi rabitati ulama il muslimina fi asrina haza moom mooy naib ki nga xam ne moo jiite borom xam-xamu jullit ñi tey ci adduna bi mooy Cheikh Hassan Ould Daddah ci Mauritanie moom mooy naibu raisi ulama il muslimina fi asrina haza Cheikh du mu tati benn borom xam-xam wali yàlla macha allah dëkk ci Égypte mooy rais bi Qardawi moom Ould Daddah déglul li mu wax ci Baye Niass radiallahu anhu ay seede yu bëri la comme que maa ngi ci umumu daawa bi may jël rek mooy fi muy waxee wooteeg Baye Niass ni mu tasaaroo ci adduna bi nee ne al cheikhu Ibrahim Niass imtadda nuuruhu min as-siini sharqan ila amerika garban wa shimalan ila nihayati Europa wa januban ila nihayati Australia wa janubi Ifriqiya mu ne wala yazaalu talaamisatuhu yazdaaduna wa kaza xalafuhu lii wax la goo xam ne Hassan Ould Daddah moo ko wax. الشيخ إبراهيم رحمة الله عليه امتد نوره إلى الصين شرقا وإلى أمريكا غربا وشمالا إلى نهاية أوروبا وجنوبا إلى نهاية أستراليا وجنوب إفريقيا ولا يزال طلابه يزدادون وكذلك خلفه وقد زرت هنا الشيخ الحاج عبد الله رحمة الله عليه ثم لقيت الشيخ أحمد رحمة الله عليه والحمد لله ها أنا ألقى المشايخ وأسر برؤيتهم فهم خلف عن ذلك السلف المبارك نسأل الله أن يمد في أعمارهم وأن يمد في عمر الشيخ التجاني وأن يشفيه من كل داء وأن يطيل عمره في طاعة الله. te suñu xool tey ci jamono gi borom xam-xam yi gën a mokkal ay texte ay nusus islamiya danañ wax moom mooy pee lim mokkal doomu aadama mënu koo xam day taxaw di tararari ba nga yaakaar ne annahu yanzur wara al-ghaybi min sitrin raqiqin. تخيل رجلا حفظ جميع كتب الحديث هذه وأكثر، وعندما كان صغيرا حفظ القرآن الكريم وأتقن جميع القراءات العشر من القرآن، وهو متقن ودارس لكل العلوم الإسلامية التي تؤهل الشخص ليصبح عالما يمتلك سلسلة دينية ممتدة من أبيه حتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحدثك وأحدث غيرك من المشاهدين بما حدثني به جدي محمد علي بن عبد الودود عن يحظيه بن عبد الودود عن محمد بن محمد سالم المجلسي عن حامد بن عمر عن الفقيه الخطاط عن القاضي بن علي مم السباعي عن شيخ الشيوخ الفاضل بن أبي الفاضل الحسني عن علي الأجهوري عن البرهان العلقمي عن أخيه الشمس العلقمي عن جلال الدين عبد الرحمن بن أبي بكر السيوطي عن زكريا الأنصاري عن الحافظ أحمد بن علي بن حجر العسقلاني عن إبراهيم التنوخي عن أحمد بن أبي طالب الحجار عن أبي الوقت عبد الأول بن عيسى السيزي عن الحسين بن المبارك عن عبد الرحمن بن محمد الداودي عن عبد الله بن أحمد السرخسي عن محمد بن يوسف بن مطر الفرابري عن أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة بن برديسبة البخاري قال في صحيحه حدثنا المكي بن إبراهيم قال حدثنا يزيد بن أبي عبيد عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من يقل علي ما لم أقل فليتبوأ مقعده من النار. نسأل الله أن يجيرنا وإياكم من النار. yàllaa ko may Ould Daddah ñëpp seedeel ko ba ñi nga xam ne ay noonam sax seede nañ ne zakira moom quwatu zakirat amul kum ko yemal bi Cheikh Papa Dame génne àdduna ñëw na fii wax ak xalifa bi bokk na ca lam wax nee ne haadihi tariqatu tijaniya mujaddiduha fi hada al asri huwa Cheikh Ibrahim Niass moom moo ko wax fii nii mu ne ñoom Haaj Misri ñoo ngi teew ak ay borom xam-xam yu bëri ci waa Mauritanie mu ne tariqa tijaan bii si suñ jamono gii tey kuy mujaddid bi ku ko beesalaat mooy Cheikh Ibrahim Niass mu dem ba ne walaha ayadin bayda fi diin al islami laa yunkiruha aw yatanaakaru biha illa mukaabirun jahud mu ne tariqa tijaan bi defal na l'islam ay xéewal yu leer nañ yu weex tal kenn du weddi loolu lu dul kuy rëy rëylu wax na loolu fii ci Medina Baye Niass soo duggee ci internet bi soo tappee Ould Daddah da ngay gis wax ji alxalifa ngi toog mu koy wax mu ne leeru Cheikh Ibrahim Niass ba bastiku na mina siini sharqan ila amrika garban xam nga loolu mooy umumu daawa gi nga xam ne moom lañ doon wax mu ne shimalan leeru Cheikh Ibrahim ba bastiku ila nihayati Europa wa januban ci ndeyjoor
mubasiku ila nihayati australia wa janubi ifriqiya waji neene wulda daw neene a cheikh ibrahim gis nga soo taxawee jublu penku Chine mooy féete sa penku Chine Amérique mooy féete sa soow sa càmmoñ Europe moo lay féete càmmoñ sa ndeyjoor Australia moo lay féete sa ndeyjoor lan la wax na mu ne Baye Niass imtadda nuuruhu leeram gi jolli na maanaam xëccu na mina siini jëlee ko sa Chine sharqan wa ila Amerika dem ba Amerika xarban soow jëlee ko Chine ca fi gën a sori ci penku xëcc dem ba Amérique fi gën a sori ci soow waa ji wax du taalibe Baay de déedéet wa shimalan ca càmmoñ dafa xëcc leer xëcc jëlee ko dem ba nihayati Europa wa januban ila nihayati Australia ndey joor nga xëcc leer bi tawweeku jëlee ko Europe ba dem Australia jeexal na adduna bi maanaam li mu bëgg a wax ne leeru Baay Ñas amal ufqa kullaha maanaam matal na mboolem gox yi ci kaw suuf